asalaamaaleykum mbokki internet yi asalaamaaleykum mbokki Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay tey ñu ngi fi nga xam ne mooy Bargny ñëwoon nañ fi jamono yi passé dellu si waat nañ fi ginnaaw bi nga xam ne Siiny bëri woon na ba pare mais Siiny gisaatuñu ko fenn ci li nga xam ne mooy arène nationale diggante bi mu bëree ak këll gi ba léegi tey nag ñu seet si ko démb nag def na mbëri fi nga xam ne moom mooy Dakar terrain gaal gi ñu defoon fa mise 3 millions mu jël ko mais fan yi gisoon nañ Siiny nekku ci bu baax dañu xamul woon pour la mais balaa caa nañ ko bàyyi mu nuyoo Siiny nuyu naa la. waaw maa lay fay ginnaaw bi ñu sante yàlla julli si yonent bi di sant suñu ñaari waajur di nuyu waa Bargny waa yéen ñangal tubaab jalaaw ndayaan Popenguine fukki penc ñaari yëpp Somone Géraw Yoof ndayaan waa Jaaray Tëngéej maa leen nuyu bu baax. Siiny démb gis nañ la de affaire yi daa mel ni ñëw na de fan yi metti woon na de. waaw affaire yi fan yi moom metti woon na. wante lépp dooli sant yàlla rek. am ne làmb moom noogu la. mënoo di dem di am chaque jour loolu mënul ne. da ngay am tey suba nga ñàkk. te bu ñu ñàkkee dañuy gëm yàlla xam ne dañ daan am. man noo laay doxalee sama làmb jëpp waaw. balaa ñoo ñëw li fi xew démb dañuy ñëw ci sa combat bi nga xam ne jógee nga si muy sa diggante këll gi préparation bi noo ko préparé. waaw préparation bi kon ni ñu daan préparé combat yi rek. préparation bi moom métti na méttiwul. parce que ñun moom dañuy wàcc toujours. parce que mbapat mi rek waaj la. parce que boo wulee bi may ñëw signature sax damaa jóge signature rek. continuer làmb. jël foofu. waaw nga xam ne kon dañuy compétir rek. man moom. Coen sa waaj ànd nañu wàcc ak Sapeur. waaw. Coen sa ak Sapeur mais Siiny tey da nga jël combat yow ak këll gi Sénégal yëpp soo waxee ñu ne Siiny mooy favori daa bëgg a ñëw bu bëggee ñëw bàyyi ko mu ñëw nii taxaw kaay fii ci Siiny. su ñëwee ñu ne Siiny mooy favori mais dafa mel ni keroog bëri bi nga bëri bi da laa réer wala nu mu demee noonu. non bëri bi réeruma sax. keroog ñu bëri ba suñu sem de ñu bëri d'accord ñu de. waaw ñu bëri moom d'accord ñu si bëri bi. keroog maa njëkk a dal sa kaw de. waaw yow moom si ñu njëkk a dal sama kaw nga bokk. wante làmb moom moo demee noonu. waaw du chaque jour ngay nekk à l'aise. waaw. mais keroog daan nga mais daan bi avec la manière jël bi rëy na mais keroog xam nga ne da nga def erreur ci biir bëre bi. waaw bi ma pare moom xam naa ne def naa erreur. c'est encadrement wala yow bi nga seetaanee ba pare nga xam ne. non man bu ma bëree bu pare sax bu ma defee erreur dama naan ñi may ànd def naa erreur loolu moom dama koy wax. keroog da ngaa pare rek sentir ne def nga erreur. waaw bi ma pare moom xam naa ne. ban erreur nga def ci biir combat bi. mooy premier song bi ni ma songi jee am na doole. te bu ma gaaw woon tuuti mën naa teg katap. waaw. am na ñu doon sax wax naan kat api amul après ci lañ doog a xam ne ndekete kat api amul. waaw ñu bëre loolu lañu yaakaaroon wante bu ma gaawul woon tuuti wala bu ma diisoon dinaa teg katap bi wante li ma maîtriser sama poids bi moo indi teguma katap bi. da nga jàpp ne sa oyofaay moo tax defoo kat api. waaw parce que foofu moom booy bëree dangaa war a xam ni nga war a bëree foofu. parce que foofu moom bëre fa. boo yoree yenn poids yenn yi pour nga bëre fa normal day jafe. mais critique yi bari man critiqué naa la am na ñeneen ñoo xam ne tey waa làmb critiqué nañ ba ci sa proche ñi nga xam ne dañ la jege Siiny da doon daw xeex bi lu tax. non man daw ma xeex sax. Siiny xeex bi nga doon daw nag. non man du ma daw xeex. waa ji dalaa woo ci xeex nga bëgg a juwaloog moom te jot ngaa ñam benn coup. non loolu nga doon bañ. non moom sax moom boo xulee man samay dóor moo gën a dalay dóor parce que man maay xam naa ne dóor bi ma ko dóor dal na moo tax mu taxaw mënatul xeex li mu bëgg a xeex. parce que moom xam na ne fi mu toll nii xeex kese mooy buntam. te damaa tëj fi mu war a xeexee yëpp. moom bu may bëree dina xam naa li ma war a bëree. mais yow xaaroo fa xeex ba de. waaw xaaruma ko fa parce que lii tax xaaruma ko fa dama jàpp ne damay ñëw rek. fël ko dem sama yoon. waruma taxaw ak moom parce que ko jàpp ma ne moom moo war a téye moo tax. est-ce que baax na ngay bëree noonu ba Siiny ku mu dajale rek tey day yaakaar ne moo la mën moo la dàq bëri maa la dàq xeex du ma ñëw sax ci côté xeex bi waaye ku dajale rek da ngay foog ne avantage bi yëpp ci yow la nekk. waaw ñun moom li ñuy wax chaque jour dañuy gëm suñu bopp moo ñu may
kuñ taxawal rek yaakaar nañu ne war nañu la fi mën a jële parce que làmba ji moom li may wax chaque jour yow defal li la war rek boo defee li la war. waaw war ngaa mën a am gëm-gëm ne kenn wóor ma mën a téye. waaw parce que fii moom li ñuy wax chaque jour sama jàmbaar moo la war a jiine si li nga si situation yow mën na ne. su ma nee la Siny xeex bi des na loo may wax. waaw xeex bi moom des na lu bëri parce que. est-ce que yaa ngi koy suuraale ci sa prochain combat. waaw ñun ñooy si ñu moom. man li may wax chaque jour damay man moom ni moment kon tey jii ñun bu ñu xeexee. pour ñu am combat day jafe. loolu mooy suñu problème wante bu lay xeex rek mën nañu xeex. yow da ngay suuraale xeex bi tey comme seen combat ni mu gaawul nii. moo tax ngeen waaw fi mu toll nii kon gars yi nii. boo mënee bëree man xeex. pour ñu jël la day jafe de. waaw wante mën nañu ñaar yëpp. gars yi moom ñun moom dañuy entraînement lépp. waaw. dégg naa nga ne Sapeur liggéey naa ci moom liggéey naa ci Quench bi ngeen di liggéey woo leen ci côté xeex bi de. non liggéey nañu si côté xeex bi liggéey nañu si côté xeex bi bu baax. parce que ñoo ngi doon àndaa ñoom ama neex ñoom doomu dàngu ñoom ñoo waa Tëngéej. waaw ñoom Youssou Ndour ñoom Youssou Ndour ñoom ñëpp kañ doon nañu ànd entraînement te tamit seen boxeur bi tamit moom loon jàppale si combat bi fayaku ma dara mu ñëw ne ma kon da ngaa am combat ñëwal nga bokk a ama ne entraînement nga ñëw ngay boxe fii. waaw presque man 3 jours laa boxe sama combat bi. bi mu diiree te loolu bi mu desee 4 jours la. si laa commencé boxe. sama boxe yàggul tamit ñu continuer ànd ak ñoom di boxe. dañu gis Siny heure bu amee combat adversaire de taille lañ koy jox moroomam ku mu tollool tey boo amee combat ku la sut nga foog ne doo ci am benn kii. non man yow du jafe si man parce que man combat yoo moo ma arrangé combat yi xam ne dañ naan. Siny mi tey ñu rey kat. combat yooyu nga bëgg combat xaat xoor. combat xare parce que dañ ne jàmbaar. lamb bi jàmbaar. tey am na ñu bëri ñoo xamante ne ñooy toog si télé di wàll ay lamb jàmbaar. wante ñoom du ñuy jàmbaar. billaay du ñuy jàmbaar dañuy daw xam nañ fi ñu war a dugg fi ñu war a dugg. tegg bi moytonte dañuy teggi. di moytonte. billaahi dañuy teggi te man damay dégg ay ñoom wës jàmbaar naan ay affaire yi jàmbaar ñoom du ñuy jàmbaar. wës jàmbaar la de. du jàmbaar billaahi du jàmbaar. wës jàmbaar ngay wax de. du jàmbaar bu loon jàmbaar waa Albourakh fi mu toll nii ñoo ngi jox nañ ko avance nii amul ku mu bëreel avance am bu ñëwoon suñu kër fii du jénnewaat. billaay wallaay avance am bu ñëwoon fii suñu kër fii wala bu duggam Bargny ñu ne moo si diggante entre Bargny ma maa koy debu jàmbaar ngay waxal de. yàlla xam na ne entre Bargny bi bu newoon ab avance am moo ngi ñëw Baye Ndiaye moo ngi ñëw ba Bargny fii pour indi si avance am fii nii. ma maay wax Bayaas mu dawal oto bi ba foofu si entre Bargny bi xaar ko jël avance bi oññeekuwaat. wës jàmbaar ngay waxal de du duggulit simple bu ma lekk fi ngay taxanee rek foofu lay fortaatoo. déggoo ko li simple bi loo si defu si dara de. bu génnee ñam de. wës jàmbaar heure bu génnee day laal ci xaalis. ñun waxuñu ay enveloppe yu ndaw yi de kon ñëw si làmb ñëw taxaw duñu final nii naan ay jàmbaar te loolu du jàmbaar da ngay xare moom bu xare woon dina daan poids lourd yu fi nekk nii wante xarewul moo tax. daa ragal. wës jàmbaar daan fi ay fils de Batlin City. non danoo ragal danoo toog si télé yi nii di wax nii rek moom moo ngi toog di wax Quench man wax naa leen ne leen Quench ku ko si bëgg a jël. na ñëw nan ma jox avance am nan de ñaari avance jox ma avance jox Quench avance bu jaalee sama kaw ba pare doogu bëree Quench. yow daal yaay buntu bi ndax. moom xanaa dégg ko Quench li mu loon jooy am na ko jamono yu ñu toll nii. da loon jooy amul ñu nekk ñoo xamante ne ay barrage lañu barrage yaa ngi. baaraas yi xam ne dawuñu dara lu métti rek lañuy bëgg. ñun lu métti rek bëgguñu lu yomb samay morom yi fi nekk lu yomb la ñuy bëgg man bëgguma lu yomb. déedéet ñun duñu jël lu yomb. à part wës jàmbaar tey ko wër ba démb gis naa papa baari ne bëgg naa bëreeg yow. waaw moom bëgg na bëreeg man de promoteur yi moom bu ñu si waxee rek man naa bëre rek. waaw comme moom bëgg na bëree man na nga dem seeti. saison bi ren ñaata yoon nga ci bëgg a bëre.
man saison bi bëgg naa si bëre ay combat yu bëre. 3 combats bëgg nga ci 3 combats. waaw bëgg naa si 3 combats nag. si saison ren gi. da nga wax Weuz jàmbaar wax Papa Bari te tey am nga fi sa morom yoo xam ne tey ay adversaire taay ngeen comme ñan ak ñan. waaw kon ñoom Kirikou rek. waaw Kirikou ñoom Kirikou ñoom ay morom nanu. ay Baba Jaxal. ay ñoom Baba Jaxal fi mu toll nii moo ngi si jafe-jafe na ñëw ma may ko sens. waaw fi mu toll nii moom yaa koy fi mu toll nii moom dootoo ko ñaan sens moo lay. na ñëw ma may ko sens. wax na ko fi mu toll nii kay dootoo ko ñaan sens moo lay may sens yaa koy may sens. na ñëw ma may ko sens même Zos junior bi dëkk jàmm gën nan ma ko jox. nan ma ko jox. Zos mbërëntaan la de. ñëw du ñuy jàmbaar rek. Zos keroog gis nga ni mu def. ñëw du ñuy ay jàmbaar rek. gis nga keroog ni mu def fee. non ñoo xam nan ma. xam nan ma bu baax Zos ngay wax de Zos bu jàmm gën. ñoo kun si jox sama avance nii bu duggee seen kër ñu jénnewaat ko. billaay wallaay bu ñu leen joxee sama avance ñu jénnewaat avance bi foofu. ñoo ñu mañ ñu lu metti moo tax. waaw fii lu méttee fi nekk lébu bu wow bi moo nekk nii. lébu bi xam ne dawul dara. waaw dawul coow tamit. acca Sidi Bargny lañ doon am dégg ngeen ko li mu waxtaan Zos bëgg na Zos Weuz jàmbaar nee na balaa moo jaar ci Quench fi mu toll nii Quench moom mooy bunt bi Zos bëgg na Zos bu jàmm gën te nee na mooy buntu Quench tey Quench balaa nga koo laal dugg Bargny balaa nga koo laal di nga laal keneen ak keneen mais en parlant de Quench am na combat de Mbaye Gouy Gui la am de. waaw Quench am na combat. dañ koy ñaan Quench amati na problème. non amul problème ñun loolu du problème si ñun dañoo doon ay lébu yoo xamante ne dawuñu dara dawuñu lu metti tamit. dama gis Quench dafa ñeme bu mu ëpp. waaw tey combat yi muy ñàkk yëpp ñeme. non am fitam moo ko koy ñàkkloo. c'est normal te ne du arrière. jam téeri looloo ko dal yéen lébu yi da ngeen a mën a bëgg ñàkkat wane ginnaaw. da ngeen naan lu mu metti jam téeri en parlant de ça heure bu ñàkkee combat am rek bañ a dellu ginnaaw moo ko ñàkkal combat am. waaw loolu Forza heure boo ñàkkee sa combat bañ a dellu Quench tamit looloo ko rey ci diggante moom Alioune Seye mais Mbaye Gouy Gui nee na daa daas ay loxoom ba mu ñaw dem jàngiwaat xeex ñu jëndal ko ay lu muy jàngee xeex te nee na ci Quench la koy commencé. man li may wax chaque jour man daw ma dara si Quench dawal ma ko dara xam naa ne bu jàppee Mbaye Gouy Gui daan. waxuma la jàpp de xeex bi laa la wax. waaw kee nee na daa daas Mbaye Gouy Gui man bu loo bëri 1500 combats laa la wax de du am benn si man. Mbaye Gouy Gui ngay wax la bool bi de. billaay wallaay 1500 combats du am benn si man bu am benn si Quench man ngay waxal de. Mbaye Gouy Gui génération bokk na ci ñi gën a mën a bëre de. déggoo Mbaye Gouy Gui mënul bëre de Mbaye Gouy Gui benn bëre la yaakaar bi mu dalee bëre ba léegi benn bëre la yaakaar mooy yenu Mbaye Gouy Gui bu ñu doon bëre mën naa ko jox sama tànk nii billaay wallaay du ma yenu. yow nga jox sa tànk Mbaye Gouy Gui. billaay ma jox ko sama tànk du ma yenu doo am si man sax ak loo xamante ne njax la ñuy wax nii wala leneen. ñun si tefes gi fii wax naa la man nee naa la. làmb fii nii mooy li bu doon école. fii mooy université bi fii la ñuy jàngee ñoom ñëpp. Bargny fii mooy université bi mbër yu mag yi fi jaar nii yëpp jaar nañu Bargny fii xam nañu luy Bargny xam nañu dëkku lébu boo xamante ne nii dawuñu dara si bëre. Quench lan moo tax ay combat am yéex. waaw loolu si anniversaire yi la rek à promoteur yi parce que tey jii ñu mbëri lébu yi amuñu ku ñu xeexal. te yéen da ngeen di mobiliser. waaw amuñu ku ñu xeexal si làmb. amoo leen bàjjen. waaw amuñu sax di jaay si làmb. maa ngi nuyu amuñu dañ si nekk nii di rey suñu bopp nii rek. maa ngi dégg kuy wax naan Sa Thiès amul bàjjen ci làmb ji moo tax ba léegi mënut a bëre loolu la Ousse Garga di wax nee na Sa Thiès amul bàjjen ci làmb ji. waaw gars yi loolu la de tey jii làmb dafa doon loo xamante ne nii. boo amul ñu la waxal rek pour nga bëre day jafe. te ñun danoo doon ay mbër yoo xamante ne nii danoo yaakaar si làmb. làmb dañ see am cër. tey jii ñun booy nii ñun ñoo mën a mayante xaalis. wante tey jii ngay teggi di wuti koy bëreel di teggi di jël ay ñoo xamante ne ni waroo bëreeg ñoom. ay paa. waaw làmb ji de léegi xale yu paa yi la ñuy jël. fii bu ñu defoon man dama naan sama génération bépp bu ñu defoon kalaaf man gëm naa ne pay dama koy jël sama kalaaf. damay jël kalaaf boobu pay parce que xam naa sama génération bii may gis ci arène bi nii
amul kon koo xamante ne nii war naa mën a jàkkaarloo man mi bëree man normal ku si bëree man arrière. sa génération sama génération. Abdou Lahad Calaf bii di ñëw bëgg nañ cee gis Siny Bargny incha allah daa bokk ci làmb bu dee mobilisation yi xale yi dàq ñu ko mobiliser te làmb jamono bii dégg naa léegi ku am mobilisation rek moom da ngay dem far force dañ lay wutal bàjjen wutal la nijaay wutal la papa ci làmb ji Siny booy ñëw ci làmb gis nañ mobilisation bi ak génn bi booy génn stade lan la. waaw booy génn di ñëw. waaw loolu waa Bargny la rek Minam. fi nga dëkk mooy Minam. fii mooy Bargny. Minam moo nekk si suñu kanam ni tuuti Sindu moo si topp Todda. yéeni kaw. kon yooyu yëpp yow say fan sa dañ fay jóge ñëw. ñangal tubaab jalaaw foofu yëpp samay fan sa dañ fay jóge surtout maa ñangal waa ñangal ay kaar lañu indi fii nii di dem stade te bu nu liwee ay kaar naan kaar yi doyul nu war a indiwaat yeneeni kaar foofu loolu la ñuy wax. man fi mu toll nii làmb dama see am cër bii si gars yi am nii laa si am. ci arène bi. dañuy wax mobiliser man damay mobiliser. li ñu jox ci bloc damay mobiliser fi mu toll nii am na ñoo xamante ne am ñuy combat samay morom caatu ndakaaru fi mu toll nii na ñëw ma may ko sens. caatu ndakaaru ma. caatu ndakaaru. punkal mi kon amul combat na ñëw ma may ko sens. gars yi nañ ñëw. Seny xanaa waxtaanoo ak sa mbokk yi. non. xam nga caatu ndakaaru bi muy wax. non avance am bu ñëwoon fii nii. te mu toll nii bâtiment bi. non. avance bi bu ñëwoon sama papa mi moo koy jël. déglu ma dama ne yéen xam ngeen caatu ndakaaru laa wax te mu nekk écurie Fass waaw te mu toll ni armoire bi. Seny mi fan lay jaar caatu ndakaaru. non bu heure bi ne pip ngay xam fi ma koy jaar. ma ne bu heure bi ne pip ngay xam fi may jaar. du teewante man di jàppante man. caatu ndakaaru nga wax de bu Fass écurie Fass man daa am ñaari caatu ndakaaru. non waaye waa fa. koo xam déggoo sama avance bu duggoon seen kër nii bu duggoon seen kër du seen waa kër. caatu ndakaaru ëpp ngañ seen de te mënuloo ngañ seen dara de. déggoo sama avance bu duggoon seen kër dañ koy jénnewaat dañ naan bu ne Siny rek. bu ne Siny rek dañ naan kii dafay xaru. waa ji daa ñëw ba jàkkaarloog caatu ndakaaru ca face à face ma ne ko waxuñu ma woon kii. non ñoo du ñuy mbër. ñoo du ñuy mbër de ñi mu loom bëre non ay Boucher Ketchup baa yii nii waaye Boucher Ketchup duy mbër yow gisoo Boucher Ketchup li muy def doo du mbër de. Siny nag ñeme nga combat xat xoor de nee nga combat xat xoor nga bëgg. loolaa bëgg combat yu metti combat gladiateur nag. man waa Espagne loolaa leen seen live bi passé nii dañoo toog mën na leen caatu ndakaaru bu ñëwoon tey jii tey suba ma bëree moom. man sax damaa fa woon caatu ndakaaru numéro 2 ngay wax. yow kon ñoom wës jàmbaar yi amul li combat ne ay caatu ndakaaru buñ may seen avance yi bu ñëwoon fii du jénnewaat. Siny mën ngaa daan caatu ndakaaru yow. dégg nga bu ñu bëggee nan ma woo téléphone danga leen di jox sama numéro ñu woo ma téléphone fu ñu bëggee pour ñu bëre ko fa seen buntu kër sax mën naa ñëw pour ñu bëre ko fa. seen buntu kër. damaa yaakaaroon mu jëm si Papa Bari jëm si wës jàmbaar. yëpp ñoom kuriku yëpp ka si bëgg boo ma wooyee ma ñëw ba sa buntu kër bëree yow sax wës jàmbaar mën naa dem ba tefes ak Yera. xam ne maa nga gën a doon lépp daan kese tefes gi rombaat ko dem ñibbi. man de wës jàmbaar mi nga xool ba kii ko seppali ko bëgg koo daan seen buntu kër. man ak moom war nañu mën a bëre. waaw. war nañu mën a bëre combat bu neex ngay gis. heure bi bu ne piip nga heure bi dana am piip ma xam ne heure bi bu ne. waaye dama lay heure bi ne piip mu arrière taxawi ji fële. nee naa la wës jàmbaar heure bu génnee de ci lutte simple dina laal ca xaalis. yow bu déggoo wës jàmbaar bu heure bi ne piip fële lay taxawi ji. seen lii bi seen rakka bi. ama bu yaraax. dama laaj ama fi ñu jaar damay laaj ama bu pare dama kaa daan bu pare mu contesté mu ne ko ñëwaatal ma daanaat la boo gën a gaaw. ama bu yaraax jamono bi yàgguñu sax. mais motul 30 secondes te boobu laa gën a doon xale kan yi. boobu laa gën a tuuti gis nga ama bu yaraax. déggoo boobu laa gën a tuuti sax. boobu maay bëree. mais bii nekkatul yooyu de. waaye yow ko ar bi ba ne ko ñoo ñu ma
Ama bu Yaraax bu ñu ko joxoon sama avance yàlla xam na ne du ko jël. pourtant yaa ak Ama bu Yaraax combat la de. bu ñu ko joxoon sama avance nii yàlla xam na ne du ko jël. ñagas combat la. ñagas sax ñu ma ñagas do. ñagas do boo ko yeewoon si nelaw naka avance siinee ngi mu ne la baal ma ko. yow ñagas mos ngeen a daje. ñagas da nga koy wax kan mooy siini moom moo lay wax kan mooy siini. ñaata yoon ngeen daje. non laaj ko rek naka kan mooy siini man li ma la wax dafa leen nekk kan mooy siini boo nekk kan mooy siini moom dina la wax siini ni mu mel dina la bindal test boo xamante ne nii si man livre la koy defal indil la ko ne la ko duma ko laal ñu ma. yaag Ama bu Yaraax combat la yaag ñagas combat la promoteur yi nañ ko xool Ibulaay nee nga seeni sa produit la na neex Ama bu Yaraax ñagas loolu combat la combat njar ndéem la loolu dara dàqu ko adversaire de taille lañ dañoo def am fu ñu jaar ci li nga xam ne mooy lutte simple bi arène nationale pourquoi pas Serigne Ndiaye 2 Doudou Sané Serigne Ndiaye daan na Doudou Sané 9 fois mais te làmb da leen a boole Serigne Ndiaye 2 demoon na ba ci kaw ne du ko gëstu jël na ko aca pourquoi pas ñu mënuñoo bëre tey ñu dem ci sa côté lutte simple fan yi daa mel ne neexul de lan la. waaw kon li may wax rek ñun moom xam nga rek ñun dañu nekk si lutte simple bi. chaque année nii lay demee. man damay nangu chaque année bu ñëwee rek damay xam ne ñëw na. daaw sama commencement saison nii la woon. damaa ñëw mu daaw saison bi commencement bu metti nga def commencement bi metti na may am ay blessure fii. dafa mel daaw ci nga lakkoon. waaw di am ay blessure jénne di bëre mënuma am sa drapeau ba bii ma nekkee yaa forme si laay commencé nekk di jël ay drapeau. waaw kon ren gi ba ñëwee loo dal ma damay sant yàlla bu baax. xam ren ñaata sorti nga def. ren sorti yi ma def moom bëree na torop. bëri na mais dafa mel ni sa lamb yu bëri danga ko ñàkk. waaw wante am na yu bëre yu ma jël tamit. jël nga ñaata drapeau ren. man ren gi si lamba yu mag yi ma jël. lamba yu mag yi rek jël naa ñaari drapeau ñàkk benn. waaw. keroog ma gis la 4 millions yi. si ni ñëw ak rigueur coow bari na dinaa am fu ma xuus dugg fa tuuti xam naa boo sañoon sax duma si wax. waaye dinaa fa wax sa digganteeg Ngor Ñaax lan moo la daan. waaw man li ma daan si sama diggante Ngor Ñaax mooy fugu xale rek. fugu xale moo ma jàppoon. am na ñu ne dalaa yoreel bor nangu woo bëre. am ñii naan dalaa waroon a fay nee nañ yow dangaa fay. dangaa def man ak moom si xuñu ay bora ay lii nii dañuy bëre si xuñu dara du téléphone du leneen si xuñu ko sax. mais yow keroog li nga bëree ak Ngor Ñaax bi nga toogee xoolaat nga ko. waaw seetaan naa ko xam ne fugu xale moo ma daan. mais keroog bëree woo. man li may bëree rek laalum bëre. déedéet keroog bëree woo de Sini. non xam nga tey jii ñenn ñi dañuy wax ne kii man du ma suuraale mbër man képp kuy bëre si kaw suuf aw ma dara loo xamante ne maa ngi koy suuraale si yow. boo ma daanee rek damay gi jàpp ne dag maa war a daan. même xale bu ma loon bëree xale mu daan ma daa yel ñi. nga ne. même bu may bëree xale bu ma daanee dama naan ñi may àndal kii damaa war a daan. si ñëw leen ñu ñibbi. parce que man loolu laa jàpp. début 4 millions yi dañu gis bi ngay ñëw da nga bëree teg ko ci normal mais bi ngay bëree Ngor Ñaax dañu gis ne pare woo carrément. non man ni may wax rek fugu xale moo ma jàppoon rek. fugu xale laa yaakaar ne yaa ko mën fuuf. non. ndax yow koo gis da ngay foog ne yaa ko mën. non xam nga nit bu lay daan. nit bu lay daan ba nga màgg. ba nga xam ne kii mënatu la daan. da ngay ñëwee noo xamante ne nii mën na la si nax daan loolu moo ma dal. da la nax. waaw loolu moo ma dal. tamit damay sant yàlla bu baax xam ne noowu la. sport la rek. damaa waroon a daan na ma. waaw. damaa waroon a daan na ma te damay gëm yàlla tamit xam ne damaa war a daan. li nga tajee Ngor Ñaax bari na. non bëri na daan na ma daanati ma. wante loolu kon moo la ëpp li mu daan de. noonu man daanooguma ko moom daanooguma ko. wante maay entraînement di def li mu war. waaw maay entraînement di def. sa digganteeg monument ñaar na heure bu ngeen dajee day nekk combat choc da ngay digg tiwi naan combat choc waaw diggante monument ak seeni sembeen.
waaw combat soog moom yàgg na fi yàgg na fi. pourquoi yéen ñaar mu nekk combat dër bi. non man dër bi wu ma. da nga koo dër bi kay na diw da nga koo daan rek jóg wàññil ko. non man dër bi wu ma ñoom ñoo ko dee dër bi xam ne man moom li may wax chaque jour man du ma dër bi. man li may def sama làmb mooy. naa ñëw wane fulla fayda. bu ma amee ma xam ne am naa bu ma amul ma xam ne aw ma. parce que man noo laay doxalee sama làmb man damay ñëw. def li ma war yëpp. bu laajee teg bëkken ma teg bëkken lu mu laaj dama koy def. ba ko yàlla di ma may li ma bëgg. waaw man loolu laay wax chaque jour. mënuma ñaan man ak moom du dër bi làmb moo ñu boole bu jeexee jeex na laay wax. ñaata yoon nga ko daan dem wàññil nga ko 5 de. waaw daan naa ko 5 fois. 5 fois moom mu daan la ñaata. moom daanoogu ma de. daanagu la. te yéen seen combat day métti day yàkkamtee bëre ak yow de. waaw te yow tamit danga boo ko gisee ci làmb ji da nga koy xiif de. non moom mbër la moo tax. mbër la. daam waaw. mbër la champion la tamit. bu ñëwee day def lii ko war man tamit bu ma ñëwee damay def li ma war. parce que ala ñaar ñoo xamante ne nii dañuy bëre. du ñu taxaw du ñu turuse. moom du turuse man du ma turuse dañuy bëre normal. waaw kii war a daan. waaw wante ndaanaan la champion la tamit. waaw. làmb noonu la lii mu nga def final bu temps attendu ñëpp doon ko xaar bi ñu ne diggante Séni Sembène ak Ndiol Sana dañ ne combat jinne la dim bu Ndiol Sana bi muy ñëw nga xam ne Ndiol Sana dafa ñëw ci làmb ji dëgg-dëgg ay daan yu yéeme la daan démb daan yoo xam ne c'est extraordinaire ñu di ko nuyu au passage moom Ndiol Sana depuis Joal di nuyu waale Caatu Ayda ak waa kër ñoom Caatu Ayda yëpp maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp ku mel ni Fama yow maa ngi lay nuyu mention spéciale à toi Fama ak Omar Ndiaye ak waa kër gi yëpp meex Ayda ñëpp maa ngi leen di gërëm di leen sant awa bàyyiwuma leen Ndiol Sana combat dimb combat yu garaaw lu bëri sit yu garaaw mais da ngeen a daje mu taxaw ne tekk déglu la te Ndiol Sana nga ne tekk déglu gis naa la nga yër génnaat lan la. waaw maanaam moom li ñuy wax rek dañ bokk lu ñu xëcc ko xam nga bukki moom ku nekk boo xamee sa moroom li mu bëgg rek danga koy jéem a xañ. waaw bu nu bokkee loo xamante ne dañ ko bëgg kii fa jiitu rek moo koy moom. mais stratégie bi nga ñëwal ci stratégie bi nga ko tegal démb. waaw man moom li may wax chaque jour. man sama bëre moom amul contrôle. mën naa bëre lu ne lu nit di bëre mën naa ko bëre. da nga koo sàcc de. man moo tax ma ne lu nit di bëre mën naa ko bëre. démb da nga koo sàcc bëre bu man démb da nga koo sàcc de. waaw moom li muy bëre moom xam nga tey jii ñun li ñuy bëre. man mën naa bëre bu pare du ma la wax li mu bëre nii lii lan la. parce que façon chaque jour ak façon bëre bi ngay bëre. waaw ñun loolu suñuy yaram la ne. bëre suñuy yaram la ne. nii bu nu bëree jiwul saison bi bu tëjee bu nu bëree jiwul defuñu dara. buñ gëjee bëree nii bu nu demee contact du ñu xam lu ñuy contact wante bu nu ñëwee ba nekk di ñëw chaque jour suñu da ngay gis dañuy changé waat beneen bëre. mais bi nga yëree démb gis naa la nga yëre jékki-jékki dugg siggi taxaw jodd avant nga ko dàq topp. waaw boobu moom damaa dugg bi ma ko mbëkkee damaa ñëw di ko song ñu mbëkkante nag. boobu miir naa sax looloo tax ma arrière. jëliwaat élan pour nekkaat en l'aise. wante man xam naa ne dina ñëw parce que lu mu yàgg dañuy daje. da nekk mbër moo xam ne waaw dañuy daje. parce que man xam naa ne man bu ma ko songu jiwul. du ma songu. maanaam moom bu ma ko songu jiwul du ma songu. daa mel ni bii mooy 5e fois ngeen di daje de. waaw bii mooy 5e fois. yaa am 3 ma daan ko 3 mu daan ma ñaar. mu daan la 2. waaw seen dajawaat dina métti de. non wala dafa war a métti nag affaire yi moom lu yomb baaxul. njool bi yoon du la ba de. non lu yomb baaxul la joolaa. ndaanaan la nag. champion la tamit. te gis naa ne démb daf bokk na njool bokk na ci mbër yi nga gën a respecté. ndax gis naa démb sax ba nga ko daanee rek arrière nga wane ginnaaw waaye dangaa wàññeekuwaat yëkkati ko lonk ko te xaw ngeen a saafante am na baat yoo xam ne jóg na fa. waaw njool du ñun ñaar du ñu ay ennemi si làmb. parce que bu ñu duggee si làmb dañuy tooñante sax. saa man maa koy tooñ ne ko saa ñaaw nga de. tooñ no wante moom damay tontu quoi.
damay tontu saa mu ne ma sa siika mbay bële moo ñaaw. am si ku mu kal quoi ma ne waa bi ñu la bëre sax maa ngi koy tooñ di ree ma ne ko saay yow ñaaw nga mu ne ma waaye sama bëñ yee dañ dama amul bëñ boobu maa ngi ree sax parce que moom dafa tàlli quoi xol bi moo rafet boo ko gisee rek na bu ñëwee si làmb moom. nooku la làmb moom boo si ñëwee li may wax chaque jour. làmb boo si ñëwee. amul kii yéen a boobu kër. amul kii fii ngeen xamante wala la déedéet. teg jeexal moo si nekk. da ngay def li nga am yëpp. waroo xam kenn moom ni muy dee noogu la bu ñëwee si làmb du xam kenn noogu la. waaw boo paree nag kaf doog a ñëw kaf di doog a am. waaw man moom bu ma duggee si làmb loolu laay wax ñenn ñi saa dinañ ma mere. dëgg bu ma duggee si làmb caractère gi may àndal kon ni may njàngalee du ma ree non. te dañu war a waaw duñu comprendre gis nga nit boo nekkee si sa liggéey. tey ji doo nekk si entreprise nga nekk si entreprise ba di fa ree bu yàggee ñu daaxal. waaw sa liggéey moom boo si nekkee. lii lay mën a may pour nga jël ko mooy fulla fayda ñàkk a boole ay kaf ñëw jël li ngay jël dem sa yoon. waaw boo ñàkkee tamit nga xam ne tamit dégg nga li la war yëpp loolaa xam man. waaw. ñu jëm ci li nga xam ne mooy drapeau chef de l'état ñu ngi koy waajal yaa ngi koy waajal wala ren moom da ngay pause. non man moom waajooguma man maa ngi samay entraînement denc man ak sama gars yi di dem compétir yi lu ñëw. man lu ñëw man dama koy wax. mun nañoo xaaraat Siny Bargny mbëru équipe nationale la tey waa équipe nationale dañ lay bëggee. tey yéen a ngi waaw man dund naa ko ñoom nag. waaw sama papa yi surtout ma. docteur. docteur Dieye. docteur Dieye. waaw ak papa Khalifa. papa Khalifa moom waaw sunu papa ju baax la. saa ma gis ka tooñ ka ne nga père temps yi dëgër na doo ma ñaanal mu ñaanal ma. loolu yëpp la moo ma ko may si ñoom mooy cër bi ma leen jox ma ñëw ñu teg ma foo xamante ne nii. nit man li may wax chaque jour man nit nga jox ma cër bi nga ma war a jox moo ma gënal ay milliards. parce que ñoom moom ay borom baax la nu surtout ma ñoom Sitor. waaw ñoom Sitor moom dañu amaa ñun jàmm di kaf ak ñun fu ñu mënti ne. dañuy kaf ak ñun te ñoonu mag fuuf. dañuy toog kaf ak ñun waaw. moo tax loolu dasee lii nii même daaw si heure bii sama jour anniversaire Sitor moo jënd goto bi. moo ma jëndal ñaari gotal ñëw teg. gars yi foofu cotisé ay 1000 francs jënd ay boisson yoogu yëpp. dexal ma ko sama anniversaire si équipe nationale bi kon man loolu bu ma ko amee rek dama naan loolu dooli sant yàlla la. xam ne nit ñi yëg nañ ma tamit man tamit yëg na ma ñëw bu baax kon loolu bu ma ko amee. loolu damay sant yàlla rek. gisoon nañ bii passé da ngeen xawoon a mer te bientôt CEDEAO mu ngi ñëw te yéen a fi nekk tey bu ñu la woowaatoon di nga ñëw. man li may wax chaque jour mooy man moomuma sama bopp. moomuma sama bopp man samay nit laa am. ak réew mi tamit réew mi la soxla de. Sénégal moom ñun moom dañuy wax chaque jour ñun moomuñu suñu bopp. parce que ñun bu ñu xamee. xamee nañu si lépp si sport yëpp. si sport yëpp la ñu xamee kon bu ñu woowee daal. am nañu yaakaar. am nañu yaakaar. waaw incha allah. fi mu mujjee ak yow rek mooy tey gis nga fan yi coow bëri ci problème mu balance ñu naan dañoo war a dindi balance bi ba gis nga li xew barki démb si man ñu xaw a boycotté làmb ji. ñu bëri ñëwuñu seetaan si parce que balance bi fa am noo gisee taxawaayu balance ci biir làmb ji. non man moom li may wax chaque jour man loo ay balance yi si làmb laa ko fekk. même Dakar bi ma fiy ñëw balance yi fii laa ko fekk. bi ma laa ñëw raw gàddu wàññi naa sama poids wàññiti ba bi may mujjee wàññi si laa ne fii du ma fi wàññiti damay yéegal sama bopp. yéegal sama bopp. ay balance. ñàkk a balance yëpp man li may wax chaque jour CNG moo ñu ilif ñun ñëpp. merci. moo ñu ilif te man du ma fekk ñu ilif ñu ba pare. may diriger ñii ñu ilif doo mënul ne déedéet. kàddu yi rafet man damay toppa si seen ginnaaw. man
sama bopp laa fi nekkal bëre ñëw ñibbise amateur yi tamit ñun lan fi nekkal tamit ñooy des seen rôle wante nan xam ne CNG moo ñu jiite ñun ñëpp bu CNG dogalee lenn nañ si waxtaan ba jubboo rek man loolu laay wax ñu am jàmm ñëpp am jàmm waaw di ñaan tamit jàmm yàgga si ñoom booy kenn du mere kenn loolu laay wax tey looy tàggatoo Siny. waaw di gërëm waa Bargny rek di leen wax pour ñu jàppale nu ñu gën nu jàppale sax laay wax ñu gën nu gëstu jàppale nu parce que ñun am na loo xamante ne nii boo koy wax si Bargny fii boo koy wax billaahi ñun bëgg nañu bëre bi lii nañu bëre bi miin nañu bëre bi wante ñun lenn moo ñu dese ñu jàppale ñu jàppale la ñu wax parce que ñun am na loo xamante ne buñ koy wax nii sax ñenn ñi dañ naan waroo ko wax wante il faut ñu jekk saay di ko wax pour ñu xam ñun ñoo la ñan parce que nit bu fekkee ne da ngaa yor Bargny ngay xeexal nit bu fekkee ne dañ lay produire kii lay produire tegul marchandise bi defoo si lii si war comme produit boobu du jar waaw nan xam nag fi may waxe nit bu fekkee ne da ngay produire benn marchandise boobu defoo lii si war pour mu jar du jar kenn du ko lijjanti boo amee ñu koy lijjanti ñaar ñett lay doon ñii si des dañ koy romb dem jëndi leneen kon boo yoree lu baax dañ siy def lii si war pour nit ñi xam ne lii nu yor nii moo sunu alal ñun Bargny yor nañu tey ji ay champion ñoo fi nekk Bargny fi wante boo gisee lii tax ñu découragé ñoom ñëpp ñàkk moyen tey ji man Siny bu ma gisulee ku ma jàppale est-ce que dinaa lijjanti leneen déedéet man naa nekk sama bopp man kese man fi mu toll nii dama naa man bu ma nekkoon sama bopp man kese kam moo wax kenn du wax parce que man ñi may jàppale bëriwul boo cité kenn nit ngay cité mooy wës Siny Jinja kese nga lim mooy taxaw nii jël alalam nii def ko si ñun def ko si ñun te Bargny fii ku xewle moom ngay gis à central Bargny bi di gërëm tamit maire Sagna mënu fayam parce que moom gis nañu taxawaayam si nu waa central bi parce que moom moo siy jàpp bu baax pour ñu jàppale kon waa Bargny noonu gën a xam suñu valeur ñun ñëpp mu jëm si Sapeur Bargny si man Ibou Sarr ñoom Baye Mbaye ñoom Gora ñoom Karim ñoom Coenza ñoom Forza ñoom ñëpp ak suñuy mag yëpp ña geesu waa Bargny ñun ñoo am na lu dul Bargny kese la ñu am te Bargny pour ña bëgg pour ñu am ko foog ña teg nu loxo ba baax a baax a baax noonu ni ma lay waxee nii man suñu maire bi dama mer si ñoom de ëpp naa de billaay wallaay dama mer si est-ce que yaa ngi leen di côtoyer di leen tutoyer di dem ci ñoom di waxtaan ak ñoom ne leen man doomu dëkk bi la drapeau Sénégal laay lëngaayoo en tant que équipe nationale xam nga tey ji Bargny fii ñii fi xamul Siny dëkkuñu fi wante képp ku dëkk Bargny fii xam na kan mooy Siny boo nekk woon kën ñoom Siny laa jëm moo la indi ba suñu kër denn ci man bi ma wàccee waaw autorité yi Bargny noonu la ñu bëree fii Siny est-ce que heure boo jëlee drapeau comme lu mel ne nga dem équipe nationale ñëw boo jëlee drapeau di nga dem ba ci seen maire yi présenté leen ne leen dama demoon équipe nationale est-ce que def nga ko aussi. waaw suñu maire ma sama invité ma sama recevoir benn yoon recevoir na ma am na lu ma jox wante nun yóbbu yëpp gënaluñu ñu yëg leen daal waaw ñu yëg ndawi Bargny parce que tey jii Siny buy bëre nga jox ko benn 100 000 lu mu mat si moom 100 000 matul ñaari kaar matu ko kaar tey jii xulil kaar 40 000 bu la joxee 100 000 lu si des 20 000 yow yaa ngi si tegaat pour mën a amaat yeneen i kaar te da ngay imaginer tey bu may bëre bi du ma yóbbu benn kaar dama yóbbu 8 te bu ma gënoon am yenn moyen yenn yi dama yóbbu ay 20 oto
yenn moyen yenn bu ma ko amoon damaa dem ba 20 oto parce que amuñu moyen man li may wax chaque jour wës li muy def li mu nuy defal dama koy sant di ko gërëm. am nañ ñoo xamante ne ñooy des si Bargny nag ñooy gis li ñuy des si Bargny ante soxla nañ ña suñu wet ñun. dama ni ñoom Mbaye Diène soxla nañ ña suñu wet ñun bëri Bargny yi dañ ña soxla suñu wet pour ñu jàppale na tey ji benn jàppale woon amaan na fi ñu teg ñuy bët yëpp dinañ jot li ñu bëgg. waa Espagne tamit amuñu seen fay. Espagne. waa Espagne yi dañoo jàppale bu baax. waa Espagne li ñaa des ñun da ëpp. dañaa toog di nu laayfal la waxtaan ba nu amee combat dañaa laayf ba combat bi ñëw. ñu def ci seen doole. waaw di wax pour si autorité yi kese. te ñoo xam ne li ñu fi bàyyi. xam ne Bargny daa métti jamono yi tool nii jàppale amu fi. ñoo xam ne que moo tax chaque jour dañaa live pour waa Bargny pour ñu jàppale pour ñu mën noo jàppale. kon loolu bon ko amee dañoo dooli sant yàlla. te ñoom kenn du nu laal. kanu laal lekk laal ña. dañaa jiine si dañaa jiine kaas. wax ñay droit yëpp. kon ñoom ba nu amee ñamel noonu dañu ñaa sant di ñu gërëm. di ñu wax tamit ña la nelaw. parce que dañaa jël ñëpp temps bi yëpp si ñun bu ñu bëree jee dañuy toog seetaan ba mu jee. kon loolu ku la koy defal rek amoo fayam. waaw di gërëm ñëpp tamit waa Diofior tamit. amoo seen fay waa Diofior sama Diofior man dama faa bokk bu pare moo tax. dama faa bokk. amoo seen fay tamit. waaw di gërëm ñëpp rek di ñaan pour que penc ñaari jàmm ji yàgg fi Sénégal jàmm yàgg fi waaw. acca mu ngi noonu maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñi nga xam ne ñoom lañ toogaloon ñi nga xam ne ñoo ngi jàkkaarloo ñu ñuy def émission bi waaye di gërëm fa nga xam ne fa laa jóge waaye damay wax rek feccum liir bu neexee ndey ja moo tëye ci mag yi di gërëm sama yaay buy bu baax di def kuku sama doom yi ñoom tamit maa ngi leen di def kuku di gërëm waa Pikine aussi comme ni ma koy waxee rek sama yaay xari xuma maa ngi koy nuyu bu baax ak sama tonton Samba maa ngi koy nuyu ak yaay Farma bàyyiwuma kenn ak tonton Malaw maa ngi koy nuyu ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn rek maa ngi dem ba beneen yoon ak beneen émission ak beneen mbër ak la puissance ci biir la puissance TV jaajëf.